muwaafaqatin ci ak dëppoo min naa ci nun wa minhu ak ci ñoom suñ bàkkee ne mu ne yow da nga fi des ci Touba doon magum kër gi nga xam ne ñi bëgg a siyaare bu ñëwee ak seeni addiya dañuy jaar ci yow koo seet ba ne mën naa jàll si ci sa xalaat mu jàll si koo xam ne jàpp nga ne jarul muy jàll si mu bañ a jàll si waaye loolu lépp na fekk nu yëgoo ko bu baax a baax ak ñoom ba du ndóoroo ci genn wet fa waa faqtuhoo mu dëppanteeg moom waxultu te mu wax ko ne ko haza lii ra'yun xalaat la mubaarakun budi buñ barkeel insha ndem soob na allahu yàlla nee na ma daal di ànd ak moom ci liy wax ne ko loolu de moom yaakaar naa ne bu ñu ko defee li nga bëgg dana am fa sharaxa mu tàmbali yatahayya di waaj laakin waaye bi xufiyatin ci ak làqu min gayril xawaas yi ci lu dul way jagoo ñi maanaam sëñ bi tàmbalee waaj waaye waaj ne mi ngi koy làq ñi nga xam ne waruñu ko yëg al xawaas mooy nit ñi nga xam ne ñoom am nañu ràññiku bokk ñëg alxawaam wala alxaamatu mooy nit yi kese yi rek falamma qawiya ba dëgëree xasmuhoo dogoom nga ala haazal maqsadi ci ngir jublu wa kaanata nekkoon na bi xufiyatin ci ak làqu min walidina ci sunu waajur xaalihi kay nijaayam wa kaanata nekkoon na saakitan di aji noppi fii amri ci sama mbir ma xoo ànd ak moom yusiruhoo dana ko yaatal mooy dana ko ëffal bii ci man ka an lam yaxtaj mel ne aajowut sax ilay jëm ci man xaalima yëg na acheikhu sëriñ bi ne an naka luy mbir laa budda mënta ñàkk min i'laamil xaali ci yëgal nijaay ja bil amri ca mbir ma suñ mbàkke ne bi ci sëñ bi dogoo nag te fekk na lépp mosu cee waxtaan ak sama waajur suñ Moodu Busa te mooy nijaayi sëriñ bi ndax moo soxna jaare ñu bokk lépp mais daa mel ni nag sama baay moom damaa faroon féetaleeg sëñ bi rek nga xam ne day mel ni amul soxla ci man sax moom sama baay far ma féetaleeg sëñ bi rek benn yoon nee na bi mu demee dem ba nga xam ne mbir mi àgg na foofu nag mu ne ah loolu kat mu ne su ko ñàkk yëgal nijaayam te moo di sëñ Moodu Busa fa allamahu te mu yëgal ko wa shaqate tiis alayhi ci moom dalika loolee lima ngir li nga xam ne alima xam na ko min xiirati muluki jolof ci fiiru buuri jolof xiiratu moo di ak fiir maanaam fiiraange wa qillati sabrihim ak néewug seenug muñ xilaafa haulaayi wuuteeg ñile bi sëñ bi yëgalee sëñ Moodu Busa bëggee dem jolof sëñ Moodu Busa loolu da ko metti lool ndax lam xam ci buuri jolof yi ci nañ fiire ak ñàkk sago lool wuuteeg ñi nga xam ne moom lañ xam fii ci Bawol wa anna talabatahu ak naka ay doomi soxnaam kazalika naka noonee lañ laa yasmaxoona duñu tabe bi awlaadihim ci seeni doom wa talaamidatihim ak seeni dongo wala yasbiroona te duñu muñ xilaafa talabati haadihi albaldati wuuteeg doomi soxna yi bi nga dëkk Moodu Busa daa xam ne doomi soxna yi nekk foofa bu ñu demee faawu seen njaboot nekk seen doom ak seen dongo wàcc leen fa ñëw ci sëñ bi te bu boobaa duñ mën a muñ loola ñi nga xam ne sax moom la ci ñu nekk fii mën a muñu kus ñëw ñëw leen ca fekk waxaafa te mu ragal ay yutaa bu dee fi dikkal acheikhu sëriñ bi min kulli naahiyatin ci gépp wàll min kilaa fariqayhima ci képp ci ñaari kuréel yooyu de xima mu dellu si ci kuréelu buur yi muy ceddo yi ak kuréelu doomi soxna yi maanaam sëñ Moodu Busa ragal na bu suñ demee daal ñaar yëpp dañuy maas dal ci kawam maanaam moo xam ceddo yi la moo xam doomi soxna yi la tumma nahahu topp mu tere ko bi mu laa tafatin cig ñewenante wala cig ñewante rek wa nabbahahu te mu yee ko xalaa daqaa'iqi xawaa'idil buldaani ci sew-sewi aaday dëkk yooyee min tooli maa ci yàggug la nga xam ne xahida min na ko wa alima te mu xam ne anna muraadahu naka nammeelam nga laa yuwaafiqu du dëppoonteeg xawaa'idahum seeni aada muy seeni baax nee na sëñ Moodu Busa xaw naa yebbal sëriñ bi ci bëgg rek mu toog bañ a dem foofee ci jolof ndax moom daa fekk sëñ Moodu Busa xam aaday waa jolof ndax yàgg na ak ñoom xam na ne itam li sëñ bi bëgg dana juyoog seeni aada ñoom ñooñee walakin na cheikh waaye sëriñ bi musammimun aji dogu la naajidul xazimati aji yëy ak dogu la
ka kibaari soofiyati mel ni way magi nit ci soofiya yi li ànd nuroo dal xasimati ngir naka yëyub dogu ga min usuli turuq yi mbokk na cosaani seeni yoon waaye suñ bi nee na bu ko see dogu moom jeex na ndax nit yàlla yi noonu mooy seen mbir li ñu xas dogu duñ ca deltu gannaaw fa xallul xasimati fekk ci dogu ga indahu fa ñoom darbun aw xeet la minal irtidaadi ci murtat fal moo tuddee axoonu moo gën a woyof min hu ci moom alayhim ci ñoom nee na bu ñu xasee dogu ci loo xam ne ne mooy la baax ba noppi ci deltu gannaaw moom moo ko murtat li nga xaw a yemale dee sax leen ko gënal sil wa xaasilil amri la am ci mbir ma dëgg-dëgg rek moom mooy ànd cheikha naka sëriñ bi irtaxala laxas na di xuddaamihi ànd ak ay liggéeykatam wa dalika te loolee fii shawali xaami bay sasin mi ngi am ci koritek atum bay sas mooy 1312 ila ardi jolof jëm ci suufus jolof is ngir lam yara gisut fii bawal ci bawal maxallan ab bi rek yel yox ba gën a yell bi dalika ci loolee xii na isin ci waxtu woowee li am daal mooy nee na moom at moomee daal di 1312 ca korite wa rek ci la sëñ bi daal di fabu daal di ànd ak dongo yi wuti jolof ndax seet na seet bawal gi moom gisu fi benn béréb boo xam li bëgg mën na fa am waxee su ànd foofu foofu xam naka moom nag yadhabu day dem rek ilaa jolof jëm jolof yadhabu kon day dem ilaa mahalli ajdaadi yi jëm ci bérébu maamam ya awalan ci njëlbeen fii ci moom id ngir almahallu béréb ya doonahoo ci lu dul moom laama déet ndox fii xaa muy nekk ci ñoom bi qurbi tuuba ci wetu tuuba aw yaxtaaj mbaa boog day aajowoo ilaa muqaawamati ahaliha jëm ci jànkoonteeg seen waroom wa mudaaraatihim ak wëndeelanteeg ñoom walay sataa te déet yooyu yaar min sha'nihi ñuy bokk ci mbiram li tax mu ne moom bu ko see bay dem day dem rek jolof mooy fi jege Tuuba moom fenn fu mu fa mën a nekk benn du am ndox baa bu amee ndox itam day aajowoo muy jàppanteeg ñoomam foofa mbaa boog muy leyanganteeg ñoom te yaar yëpp dara du ci mbiram fasaara mu dox bihim ak ñoom xatta nasara ba mu wàcc fii mbàkke baari ci mbàkke baari min mahallaatihim bokk ci seen béréb yowoon wa sharaxate mu tàmbali fi binaa yi ca sanc ga wa kallamate mu waqanteeg baxda wuzaraihim lenn ci seeni jaraaf wa zaharate feeñ fi awaili muxaawaraatihim ci njëlbeeni seeni waqante xushoonaatun ay ñagas-ñagas addat yoo xam ne àggale na ilaa qawlil wuzaraay jëm ci waxi jaraaf yene maa xamit naa ñun kat minu ne woon fii talabatinaa ci sunu doomi soxna yi ay yata saltanoo ñuy jéema nguuru xale naa ci sunu kaw maa haula innaasu déet yi lay nit illaa mulooku ndarañuy ay buur yatoo nanaa danañu ñu dikkal li yu naa sion ngir ñu xëccoonteeg nun ardanaa sunu suuf si nee na di nga xamee nag sëñ bi dox dem na ànd ak taalibe yi bañ dem ba ci mbàkki baari nag daal di wàcc bëgg a sanc nag ba ñu waxanteeg jaraaf yi nekk foofu rek ay ñagas-ñagas daal tàmbalee feeñ la sëñ Modou bu sa waxoon rek daal tàmbalee feeñ jaraaf yi tàmbali wax na ñii de moom liñ gis ci ñoom xamuñu ko woon ci doomi soxna yi fi nekk ñoom kat dañoo ñëw bëgg a ngóoru ci suñu kaw waat nañ ci yàlla ne duñ leen bàyyi ci noonu dañoo ñëw daal bëgg a xëccoo ñun suñu suuf si bëgg a ngóoru ci suñu kaw loolu duñ ko ci bàyyi daal di ne fa taalama sami naa yàggaana bu ñu déggee axbaarahum seeni xibaar ñun man ci ñi nga xam ne waraahum nekk nañ seen gannaaw wallaahi gi naa ci yàlla laa yaroon duñ gis min naa ci ñun xayran wenn yu wallaahi gi naa ci yàlla laa yu saa ki noo nanaa duñ dëkkanteeg ñun fi ardinaa suñu suuf si xalaa xaalatihim seen mbir mi haadihi mi le di wax loolu nag wa naxwa zalika ak lu mel ne loolu min maa ci la nga xam ne kaana nekkoon na acheikhu sëriñ bi alxaalu koy nijaay yatawaqahu di ko séentu nee na noonu daal la waa Jolof ñu tàmbalee wax bi fi sëñ bi àggee di wax naa ñii daal yàgg nañu dégg seen mbir ñi di ko wax waaye nag fekkati yoo moom li ñu waxoon rek la daal di waat naa fii daal duñ fi am lu baax fii daal duñ fi am jàmm fii daal duñ fi dëkkanteeg nun di wax lu mel noonu rek nga xam ne noonu la sëñ Modou bi sa séentu woon rek loolaa ci am walakin allah waaye yàlla ida araada bu bëggee am ren mbir xëyya amu waajal la ñeel ko asbaaban ay sabab
waaye yàlla bu nammee mbir def mbir xaalu wax nañu sax ne wa ida araada ndem namm na allahu yàlla nashra fadilatin wisaare ngëneel tawiyat loolu taxañeef na ko ataaxa mu dogal laxaa ñeel ko lisaana xasuudin làmmiñu ab añaankat am na ko wax ci way ne wa ida araada allahu nashra fadilatin tawiyat ataaxa laxaa lisaana xasuudi bu yàlla defaree ab jaam ngëneelam te bëgg ngëneel la tasaaroo faaw mu daal xiital ñenn ci jaam ñi ñu koy añaanee ko wax ci mbiram ndax loola ca la mbiram di jaar ba ñëpp xam ko hada jàppal lii wa min minanillahi bokk na ci xéewalu yàlla yi ala cheikh yi ci sëriñ bi an salaka ba mu soobee bi ci moom maslaka awliyaahi yoonu xejjam ya sunnatallahi te mooy yoonu yàlla wa allati yo nga xam ne xadd xalat yooyoon na min qablu ca bu njëkk walan tajida te doo fekk li sunnatillahi ñeel doxalinu yàlla wala ñeel yoonu yàlla tabdilan genn wecce ñenn sëñ bi nag bi yàlla naree ci moom lam naroon ca ñu baax ña moo tax mu awale ko fu mu awale woon ñu baax ña te mooy rek jaarale ko ci ay natt yoo xam ne ay noonam yu doy waar ñoo koy teg ndax aada ji mooy rek maa tajarada mësta futtiku rajulun jenn waaye xattu mukk lillahi jëm ci yàlla illa bu tuliya ndare bu nattoof ko di abdu baadin ci ay noon yu ubbee na xoo ñun danañu ko lor xiratan ngir ak fiir lillahi ku tëjee ci yàlla li àllaa yarkana ngir mu bañ a jeng aw yesku na wala muy dal ilaa xayrihi jëm ci kudul moom nee na waaju baax ju masaaju jëm ci yàlla faaw yàlla na toll ay noonu yoo xam ne lay lor da ci yàlla jubbi nag mooy bu bàyyee waayam jooju mu am jàmm xëy na mu wëlbatiku gis lu bokkut ak yàlla maanaam mel ne bu ko mayee jàmm ci nit ñi mu wëlbatiku moom jàmm ba far féetee nit ñi mel ne ku bëgg a fàtte yàlla loolu la yàlla bañ nag moo tax mu koy teg tiis yeeg noonu yooyu le yata jàllaa dana feeñu lahum ñeel leen bil jalaali ci melaw jalaal mooy ak màgg wala jamaali ak melaw jamaal mu di ab taar fa bit tajalli ci ëttu ga wala ca feeñe ga al jamaali yi kay ko jóg taar yan xaadu la woomatoo lahum jëm ci ñoom annaasu nit ñi waaye te saa xatoona te ñuy ruti mooy te ñuy daanu alayhim ci seen kaw kal azibati ni ki daanu ay weñ xaalam ndutooni ci ay sobe bi tasxiirillaahi ci tàggatu yàlla iyaahum ñoom lahum ñeen leen ñoom gaa yu baax ñooñu mayaziba rahmatihi mbir mu ñu guccuuri yërmandeem guccuur mooy fi ndox yi jaare yes xab dana texee bihim ci ñoom man ka nga xam ne saa ida texe na waaw nee na nit ñu baax ñi suñu borom da leen di may jalaal ak jamaal da leen di jox nuurul jalaal ak nuurul jamaal nuurul jamaal leerub taar gi mu leen di jox mooy tax ñu nar a texe wëlbatigu dëgmal si leen mel nga teyuñu ko daanu ci seen kaw ñi nga xam ne weñ ñi moom la ñu def ci kaw sobe di ca daanu duñ ko tey ba di ca dee baa bu lamp yi tàkkee ci lëndëm gi yenn weñ yi di ca biiw ba di ca dee wala mbëgg suukar yi daanu ci suukar ba di ca dee lu mel noonu wàllu yi nga xam ne moom la yàlla may nuurul jalaal noonu la yenn jaam yi nar a texe mel ci seen kaw wax yàlla leen def ñu buntu yërmande ku nar a texe nag jaarit ñoom texe loolu mooy nuurul jalaal ba wa bit tajalli ci ëttu ga wala ca feeñe ga al jalaal yi kay ko jóg jalaal yesu yi lay ngëbe mooy léetee moom yàlla xan xum walis ñoom xuloo ba xaw min xoli aw nit fa yakoonoon te ñu nekk lahum ñeel leen abdaadan di ay noon laa yaroon duñ gis lahum ñeel leen xurmatan jann orma wala yaraw nahum te duñ leen gis sax ala sawa bi ñu nekk ci jub nee na nag ba tey wàllu yàlla da koy defal nuuru jalaal boobu nag mooy bëmax ñi nga xam ne ñoo nar a texee di ba du wuy si mukk ku baax kooku dañu wëlbatiku di ay noonam duñ gis ci moom ne am na jenn orma ji ñu war a sàmm digganteem ak moom duñ jàpp ni sax moom ku nekk ci yoonu jub la rawante na di xëy jub yàlla loolu duñ ko gis yaa yi boonahum danañu leen sikkal fii anfusihim seen bopp wa ashaabihim ak seeni dongo wa ahwaalihim ak seeni mbir ko defee ñoom ñi nga xam ne nuurul jalaal sol bu na leen moom dañuy sikkal wàll yi di leen sikkal di sikkal seen dongo ak seeni mbir mahal xeebu ànd ak wattu ga mooy sàmm ga alayna iyi ngay ko jóg jagleel alayna iyi daa bàyyi ko ci alayna yetu xaaliban ci lu gën a bare illaa man rek nga xam ne araad na mën a moom yàlla bisi ci moom am ren mbir maa mu mën di doon
yaalamuhu moom dana ko xam moom yàlla taxala kawe na fa yanaalu tey jot min ci moom abdaaduhu ay noonam muraadahum seeni nameel ak sayi ak ay aji bon zahiran ci zahir dong li ci ëpp nee na wàllu yooyu ñu leen dëngoo ko bañ ñu ngi mënal dara ndax yàlla ci bopp moo leen sàmm goo xam ne gum leen jagleel la ci caay yi maanaam ci cosaan lu muy nag bi yàlla na ne mbir ci wàllu yi moom mën naa bàyyi ay noonam mënal ko te fekk loolu jublu ci lu muy nu mu fayantoo ca noonam yooyee dafa bëgg a yëkkat dara jaam moom wàllu yi fayantoo ca noonu yooyee boobaa nag mën naa bàyyi noonu ya ñu mënal ko dara waaye lépp ci wàllu yi daal moom suñu borom da leen sàmm ba ñu leen noonu di leen mënal dara moo tax mën naa seen na mel ñoom noonu yi mën naa sotti ci saahir sabilan waaye muy awoon rek lintiqaami yi jëm ci ak fayantoo moom yàlla ndax suñu borom ne innaa naka nun muntaqimuuna booy fayantoo lanu minal mujrimiina ci way tooñ ñi waaw bu yàlla mayee noonu wàllu yi ñu mënal dara wàllu yi kon xam ne yàlla daa bëgg a fayu ca noonu yooyu rek moo tax mu may leen ñu mënal dara wàllu yi ko defee muy sababu nag mu dal ci seen kaw moom yàlla nasalu dana nu ñaan allah yàlla alxaafiyata jàmm waaj baax feeñee yàlla mooy may ñee ñu wuti ko ndax loolu jamaal ba ñeewan ko gannaaw ndax loolu jalaal ba muy ñaan nag yàlla jàmmal nu ba bañ na boole ci ñi nga xam loolu jalaal da leen di sëlbu dañu wëlbatiku noonu wàllu yëpp yi demee noonu hada li amru cheikh yi mooy mbirum sëriñ ba wa ashaabihi ak ay dongoom fi awaa'ili jolof ci njëlbeeni jolof waaw nee na nag bi sëñ bi door a ñëw jolof daal ñi la fa accès woon moo gaayam àndal wa amma amru man daal mbirum ka nga xam ne war a ahoo nekk na ci gannaawam faqat xaala wax na a cheikhu Mbàkke Buso ne amat tala mébétu ndaal dongo ya allasiina ña nga xam ne fil bilaad nekkoon nañ ci réew yi fa innahum naka ñoom lamma samihoo ba ñu déggee bi dahaabi cheikh ci demuk sëriñ bi ilaa jolof jëm jolof wa sukkunaahu ak dëkkam nga sàmmata foofee ixtaraxa fent na ahlu kulli naahiyatin ñooñ gépp wàll minhum ci ñoom tariqan aw yoon aqraba wu gën a jege lahum ñeel leen ilahi jëm ci sëriñ bi sëñ Mbàkke Buso nee na bi nga xamee ne dong yëg nañ ne sëñ bi kat bàyyikoon na Tuubaa dem toxu jolof dëkk fa nee nañ ñenn ñu nekk dañoo seet rek yoon wala gën a jege maanaam ñu mën a fexee ba fekk ko fa mu nekk rek baax na xam ne kenn ku nekk fa nga nekk daal fa nga daal di fente aw yoon wala gën a jege wu gën a jub ci sëñ bi rek nga def ko aw yoon daal di koy wuti wata bi xam te topp leen al mustarfidoona way sàkku ñu ndimbal allazina ña nga xam ne laa xaajata déet soxla lahum di leen ñeel illaa bi zaadihim rek jëmam ja nee na bi dongo yi dogoo ci sëñ bi nekk rek ñu fekk ko ba kenn ku ne fa gën a jub ci fa nga nekk rek nga daal di féetal wuti sëñ bi rek am na itam ñoo xam ne ñu sàkku rek ku leen dimbale ñooñu itam xam ne buñ gisee sëñ bi seen aajo faju ñoom it daal def noonu ku nekk rek fa nga nekk nga seet na gën a jugee ci yow ba ci sëñ bi rek nga def ko yoon fa xajaroo ñu tong Tuubaa illaa man rek koo xam la xoo ñeel na ko bihaa ci Tuubaa xalaaxatum soxla min saakin ci aji dëkk aw maar wala aji romb nee na mujj Tuubaa daf mujj as bi daa bëggoon sëñ Mbàkke Buso toog ak waa këram moom sëñ bi kenn du ci dem donga itam toog ak seen njaboot Tuubaa rek waaye neen daal mujj Tuubaa sax ña fa nekkoon ñëpp as fekk sëriñ bi boo gis ci Tuubaa daal la ko fi téye mooy benn mënta dem mbaa mi ngi ci yoon dem rek moom daa nekk ci yoon rek di jàll jëm ci sëñ bi fa batala te yàqu ra'yu nouvelle zuwaari xalaatu wàccug way siyaare yi sëriñ Mbàkke Buso nee na noonee ma xalaatoon maag sëriñ bi ci ku fi ñëw jaar ci man su waree jàll ma jàllale ko su wërte jàll ma wax ko mu yem ci man nee na noonee daal di yàqu kay fa laa naka lay bañ yàqoo mooy naka la loolu di bañ a amee wal amru te mbir ma laysa xalaa minhaaji ra'yi déet muy nekk ci yoonu xalaat nee na waaw loolu rek mën a am ndax yàlla lu mu nar kenn mënu ci dara te yàlla moo naroon lii ci sëriñ bi ne fu mu nekk rek mbooloo mi fekk ko fa waaye mu ne su ko nase te nañ ko fay fekke déedéet wa alma wuzaraul bilaadi ndaal jaraafi réew yi nag faman koo xam ne xadd kaanoo faman ñi nga xam ne xadd kaanoo nekkoon nañu xaayanoo di jàkkaarloo fa xaddis daal di dolliku na maa la nga xam ne aw gis nañ ko faman ñi nga xam lam yekkoonoo nekku ñëw da aw di gis fa xadara aw gis nañu alaana léegi nee na ceddo yi nga xam ñoo nekkoon ci réew mi nag te daan dégg mbiri sëriñ bi rawante ne waa Jolof ñooñee
ko ci xam ne daa nga gis kon gis nga lu ëpp la nga daan gis ko ci xam ne da nga daan dégg rek tey teg nga ci sa bët nag léegi sam bammati tàpp ila zalika jëm ci loolee maa la nga xam ne sami oo dégg nañu ko min amrihim ci seen mbir maa umara i jolof ànd ak boori jolof nee na ceddo yi nag fu ñu mën di nekk ci réew mi rek dégg nañu bi sëñ bi demee jolof na ceddo yi nekk foofu waxanteeg moom su ko defee ñoom yàlla jàppaloo ci seen xol ñoom itam fa uttiinaa te dikkaleef nu min fawqi ca kaw wa min asfalu ak ci suuf nee na ñu bàyyi ko nu fu ne rek ñëpp dal ci suñ kaw rek falamma xaayana ba jàkkaarloonteeg ak umaraa u buuri adduna yi muy dammeel yi wa wuzara ak seeni jaraaf maa la nga xam ne xaayanoo jàkkaarloo nañu moom wa kaanoo te nekkoon nañu ahla silaahin di ñoom ngànnaay nga xam ne bihaa dafa mel ne bii nag moo gën a yàlla ci silaahin bii ci ngànnaay la yataaxa yesoona la ñuy dunde laa xëy du leneen ndax yasoo loona dañuy song xalaaman ci nga xam ne xaa nadahum dëngoonte naag ñoom aw naqime wala ñu meree min fi ci moom shay an dara wayen xaboona te ñuy giir amwaalahum seeni alal biqatlin ci rey waasin ak mu jàpp sunnatal muy aada lahum ñeel leen maanaam muy aw yoon lahum ñeel leen xadimatan muy aji yàgg tawaarasuha yoo xam ne doonnante nañu ko kaabiran ci mag xan kaabirin jële ci mag nee na bi nga xamee ne ceddo yi nag booba ñu réew mi demee woon rek mooy ceddo yi ñoo fi nekk lu leen neex rek def xam dañuy dal ci kaw baadoolo yi nit mën naa ëppale fii tey rek bari alal lool nga xam ne ay maam dañ ko daan samkaat di ko dajale ay téeméeri at xëy benn bis rek dara du ko defee ndax ceddo yi ñoo ñëw rek lël ko benn yoon loolu la réew mi daan def nee na ñii ceddo yi moom seen gànnaay rek lañ yor dal ci kaw baadoolo yi képp ku jéem a dëngoon tey ñoom mbaa am na mere rek dal ci sa kaw mën nañ laa rey mën nañ laa jàpp mën nañoo jël sa alal te loolu moom daa yàgg ci ñoom dañ ko donnante ci maam mu topp sët yi ba ci ñoom wa maxa dalika ànd ak loolee lahum ñeeloon na leen ba'du musaalamatin lenn ci ak jubóonte mooy lenn ci maarloonte maxa ba'di zawil buyooti ànd ak lenn ci waroom néeg ya alkibaar yi way mage laa yataharraduuna du ñu gaaral lahum ñeel leen bi suu'in ci dara lu ñaaw wala li man du caagéeni sax ñeel koo xam ne itama aaru na bihim ci ñoom ka baytil mutarjami ni ki néegu kii ñuy waxtaanee mbir la ko ñeel ko am na yenn néeg yoo xam ne maanaam yenn famille yoo xam ne ñu leen daan ormal ñoom ceddo yi daañu leen laal ku làqu ci ñoom sax ñu bàyyi la fa ni ki waa kër sëñ bi ci lañu bokkoon waa kër sëñ bi daañu leen laal te ku làqu ci ñoom ba tey ñu bàyyi la daa defal ni ko yeneen néeg itam yu mel ne yooyu ci réew mi ba mu demee nii nag taxayuroo gëlam nañu fi amrihi ci mbiram maanaam bi nga xamee nag mbir mi demee nii nga xam ne mbirum sëñ bi daal moom mel na ne adduna sépp dëgmal si na ko ku amoon ak dongo boo tuut da nga ko ñàkk léegi mu bàyyi la fa ñëw ci sëñ bi bu dee ak ceddo it mu amub dat mbaa baadoola it dana ko fa bàyyi ñëw fekk sëñ bi loolee nag dañoo xaw a jaaxle ci mbirum sëñ bi ndax ndegam bokk na ci néeg boo xam ne kenn daawu leen laal dañ leen daan ormal kon amuñu yoon wuñ mën a jaar ba ci kawam wali amrin ak ngir mbir aaxara maneen moo xam ne huwa moom ashad moo gën a tar tax yéren ci gëlam loo lahum ñeel leen alaa yëgal ne huwa moom haybatu dawlati mooy wet nguur gi maanaam ragal nguur gi ar rahibati te di ko ñu ragal wa sawlatuha akuk songam daa waxal ne li tax ceddo yi boobu yëguñu sëñ biir ab néegam mooy naka jekk dañu daan ormal ba ku ñëw ci ñoom sax ku socc ñoom sax ñu ormal la mu ne nag am na leneen sax leen gën a jaaxal ba xamuñu ni ñu def sëriñ bi te loolu mooy mbir yi ñoo ko yor ci zahir rek léegi waaye nguuru tubaab gu yees gi nga xam ne moo leen fal ñoom ceddo yi ñu wéyee waaw sëñ ñoo wéyee seen waayu bopp loolu jaaxal na leen wax wa daalika loolee li ànd min xaadati nasaara ngir naka bokk na ci aada yi nasaraan yi al faransi yi ne yi ko jóg France annahum naka ñoom kaanu nekkoon nañu kullama taxallaboo saa yu ñu notee xalaa ardin ci suuf xaddamoo ñu jiital xalaa ahliha ci ñooñ suuf sax ru'oosan ay kilifa min anfusihim ñu bokk ci seen jëmmi bopp fasan ngir ñëwante biim ci ñoom
wa ta'nisan ak ngir ak wéttali ak miinal xamaa lu màgg màgg adrahum xamal na leen bi umuri siyaasati ci mbiri politique yéen tubaab bi France dañoo aada woon buñ ëppee doole am réew maanaam buñ colonisé am réew dañuy seet ña fa cosaanoo woon daan falu naka jekk ñu daal leen di seet ñañ ca doyloo daal leen di fal ko defee ñooñu mel ni ñooy doxal ci dëgg-dëgg fekk na dañuy yéene ci waayu tubaab yi waaye doxalatuñ seen doxalu bopp wa kaana nekkoon na haulaay umaraaw yi lay buur wal wuzaraaw ak seeni jaraaf allazina ña nga xam ne wajadoo fekkoon nañu al arda suuf sa bi ay diihim seen loxo xaddamoohum jiital nañu leen xala zawaaya ci waroom daara yi ay limu ci namm ak talabati doomi soxna yi jareen ngir daw maaxum ànd ak ñoom xalaa xaalibi xaadatihim ci li ëpp ci seen aada fa saaroo te ñu mujj taxta ahkaamihim ci ron seeni àtte xadamatan di way liggéeyal lahum ñeel leen yaqifoon danañu taxaw inda amrihim fa seen digal wa nahyihim ak seenu tere wax da an kaanoo ci gannaaw ba ñu nekkee yatasarrafuuna di soppandiku fii anfusihim ci seen bopp wa fii xayrihim ak ci kuréel ñoom kama shaawoon nañu bëggee bilaa manhi maanihim ci lu tere jenn aji tere kon subhaanal faahili tudd naa sellum yàlla mi aji def li maa ñeel li nga xam ne yeshaaw dana ko soob bilaa munaazihim ci lu amul jenn aji xaccoo aw nee na bi tubaab yi nootee réew mi maanaam bi ñu colonisé Sénégal dañoo fekk ceddo yi ak seen dak ñoore woon réew mi di ko doxal ñu seet ñu doyloo ci ñoom nag mel ne ku leen bàyyee tal ga ñu yore ko ci saahir rek te fekk na ñoom tubaab yi ñoo leen di digal ñu def leen aaye ñuy bàyyi di ca njëkk nag moom ñoo yoroon nguur gi mel na ñoo moom réew mi ku ci nekk rek buur boo nekk fa nga falu yaa ko daan def ko dindi ci sa bopp ak baadoolo yoo fa nekk waaye tey nag moom dañu yëy ci digalu tubaab yi waaye amuñu seen digalu bopp suñ ñëw sappal seen bopp mbaa ci keneen lu may rek ci digalu tubaab yi mu ne seet yàlla mbiram ni muy def rek da leen mayoon ñu defe ko dindi ci seen bopp ak ci ñeneen ñi nam leen neexee tey nag moom amuñu sañ-sañ ci def ci seen bopp mbaa ci keneen lu may rek topp digalu tubaab yi falam maa lam yumkin ba nga xamee ne jàpp ni it li haulaay li wisara yi ñeel yi lay jaraaf arrujoox dellu ilaa xaadatihim jëm ci seen aada ja woon mooy al ula ji aji jëkk al xabihati ji aji bon maxal muslimina ànd ak jullit ñi min nax bi amwaalihim ci giir seeni alal walaw addaa ak doonte àggale woon na daalika loolee ilaa qatli baadihim jëm ci rey lenn ci ñoom la tax mënatuñ ko nag mooy bi xay loolati nasaara ci diggaleg tubaab yi ko mayetut sharaxoo tàmbali nañu yu sallitoonahum di xiirtal tubaab yi alayhim ci kaw jullit ñi bi maa ci la nga xam ne rek am kanahum jàppandi na leen minal makri ci wor wal makiri ci ak pexe nee na bi nga xam ne tubaab yi tax na ceddo yi nañ daan def jullit ñi dal ci seen kaw nangu seen alal léegi mënatuñ ko ndax léegi ci waayu tubaab yi lañu wéy loolu tax na nag léegi dañ daan jéem a seet ay pexe yi ñu lay ba mën a dal ci seen kaw dañ daan seet daal pexe mu ñu def mën a dal ci ab jullit ndax mënuñoo jekki-jekki song kenn léegi ndax tubaab yee tax bu ko defee ñu jéem a wut nag ay laytu nag lu ñu laye nag ba dal ci kaw kenn dana ko wax léegi waxaala ay dan tambihun li ak yeete la daqiqun di aji sew maanaam suñ bàkki bi mi doon nett li moomu moo doon yeete fii ak yeete bu nekk foofu loolu mu ne ceddo yi amatuñu sañ-sañu jekki-jekki daal ci jullit ñi nangu seen yëf ndax li ko waral mooy tubaab yi nga xam ne ñoo fi nekk léegi ba fal leen ñoom ñu wéyee seen waaw am na lu mu leeral foofu ne wala mu yëkkul nekkutoon qasdu haulaai l wusara yi jublug yi lay jaraaf bi tasliiti dawlati ci xiirtal nguuru tubaab yi xalal muslimin ak jullit ñi ay yastasiluhum ñu faagaagal leen maratan ci benn yoon li annahum yëpp naka jullit ñi lam yazaaloo dañu ñu ba tey taxta riayatihim ci ron seenug càmm ci ron seen kilifteef walaw xalaa wajhin ak doonte ci anam la an xasa gu gën a wàññiku mooy gën a manqué wa innama qasduhum naka seenu jublu an yajidoo mooy ñu am sabilan aw yoon rek ila axdi amwaalihim jëm ci jël seeni alal wa rubbama qaalu amaana ñu wax sax wala baraana ñu wax lahum ñeel tuwaa yi naa leen inna fulaanan naka diw daal yóbbu xibukum da leen di bañ wa fulaanan